wér gu mag gàngoog di Xelcom xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay clientam lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey aouzu billahi mina saytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi aouzu bika min amasaati sayatin wa aouzu bika rabbi an yahduruni gannaaw bu ma sante yàlla sunu borom bi subhaanahu wa taala julliwaat ci abi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santaat bu baax sunu kilifa yi di leen ñaanal yàgg yokk wér mbokk yi tey jii ci seen émission Sàmm Sa Wér-gu-Yaram ci jaamu yàlla la bokk xam naa ñu ngi leen di jégalu ci heure bi xaw na guddi waaye nag newoon ci yitt yi rek moo tax te itam bëgguñ di fausser rendez-vous bi ndax ñàkkul ne lenn ci doomu aadama yi ñi ngi toog di xaar émission bi mbokk yi tey dama bëgg a ànd ak yéen ci seen émission Sàmm Sa Wér-gu-Yaram ci jaamu yàlla la bokk muy am alxames bu ci ne ci heure bi te incha allah rabbi mbokk yi dama bëgg ànd ak yéen ci Sàmm Sa Wér-gu-Yaram ci jaamu yàlla bokk waaye day delluwaat ci bind bi ci sunu kanam bind bi ci sunu kanam mooy lan mooy weeru koor muy sehru ramadan muy weeru barkeel weeru bëri ngëneel waaye weeru woo xam ne ni bu bëri ay ferment la kon rek waaye buñ ci fere nañ ci fere itam lu neex yàlla sunu borom subhaanahu wa taala waaye lañ cey def laa bëgg ñu ñëw ca ci wàllu wér-gi-yaram ak la ci aju ndax mbokk yi day xam ngeen ne bu weeru koor ñëwee ñu sant Siise bariwaana lu ñu romb ci bëcc gi fagg ko su guddi jotee ñu ne dañ koy xewloo te bu guddi jotee duñ ci man dara loolu dafa bokk ci màndargam xemem loo sa bakkan loo xam ne ni bu waxtu woo jotee doo ko mën a jëfandikoo te loolu itam gënul ci wér-gi-yaram gënul ci sa poos xam naa tey Sàmm Sa Wér-gi-Yaram ci jaamu yàlla bokk dafa boole économique ak lan ak wér-gi-yaram ndax li ma bëgg boole maanaam comp fii tibb def fee waaw damay wax ne doomu aadama bu ci ne war nga di sàmm sa wér-gu-yaram ndax damay wax ne sàmm sa wér-gu-yaram ci jaamu yàlla la bokk te itam avant tout sant te nit ki buy tal leneen day fekk mu wér bu wér du ko man kon rikk waay nañu fexe ba xam lekk yi gën ci ñun ñu koy jëfandikoo waaye itam bañ di jëfandikoo xeetu lekk yoo xam ne nii gënu ci ñun wala ñaare buñ ko boolee mën nañoo andil ay jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram mbokk yi weeru koor bu jotee li ci ëpp dañuy gis ne lekk gu tooy ak lekk gu tàng lañu faral di boole lekk gu tàng ak gu tooy gañu wala lekk gu tàng ak gu sedd gañu boole nag dana waral lenn ci ay feebar parce que doomu aadama biiram wurtu mën a composé ñaar ci benn jotaay muy gu tàng gu sedd yow yaa ngi dog xam nga lislaam day bëgg xam naa sax bu nee ba ci biir koor gi danañ ko gën a yaatal bu baax waaye dama ko andi nii ngir ñu waajalee ko parce que mbir nag doo bàyyi ba àgg ci rek door ko programme waaye da nga koy waajal moo tax ma andi émission bi bu dog jotee rek waaye fexeel ba am sa benn doomu tàndarma nga doogee ko wala sa ñetti doomu tàndarma aw yiw mu nga foofu ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koy digle waaye ñu xam ne bu fekkee ne la ci gën itam mooy nga dogee ba nga dogee tàndarma pare nga teg ci lu tàng benn café la wala meew waaye bañ a doog rek sa biir ubbeekoo gut nga jël ndox mu sedd ak loo sonn ak foo mëntu nekk ci àdduna bi ak lum tàng fexeel ba bu dog jotee boo dogee ba pare nga naan lu tàng wala lu xaw a tàng ba sa biir ubbeeku su la neexee nga nag nga dem julli ji soo julli jiyee ba ñëw nga door a rek mën a def yi fi siise mën a ndog waaye bu fekkee ne doomu aadama danga woor ba ngoon jot nga bëgg naan lu sedd tourne teg ci lu tàng su boobaa du gën ci yow ndax doomu aadama warul di composé ñaar muy lu tàng ak lu sedd ci benn biir
jërëjëf sëñ Malick ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare saa yoo naanee lu sedd bàyyil ab diir nga door a naan lu tàng saa yoo naanee lu tàng bàyyil ab diir nga door a naan lu sedd su fekkee ne da ngaa dogoon nga dem julli ji ba ñëw su boobaa dama fekk la nga naanoon xaw a reposé wu tuuti nga door a ndogu te itam dañuy bëgg nit ki bu mu def ne la ma daboon wala la ma rawoon ci suba gi ba ngoon ba jant so muy wàllum lekk ak naan damaa doog rek naa ko dabu déedéet loola gënul ci sa wàllu wér-gi-yaram na nga koy moytandiku bu baax a baax soo xoolee doomu aadama yi bëri waa na ñoo xam ne dañuy feebar seen feebar boobu su koor ñëwee ngay dégg ñu ne man kat gëñ na maa gis feebar na xam nag mëntu ñàkk léeg-léeg ci ñenn ñi benn fan ñaari fan yi njëkk yi jàpp ñetti fan yi njëkk yi dañuy feebar ndax lañ tàmmaloon seen bakkan ci surna ma ñu koy jëfandikoo moom lañu amul waaye buñ demee tuuti nga xam ne foofu kon lañ cay déggee ak lañ cay jàngate mooy bakkan loo ko tàmm rek day daal di tàmm loola loo ko miis rek day fexe ba miis loola kon rek waaye ñu fexe ba waxtu woowu bu jotee ñu lekk wala ñu dogee ñetti doomu tàndarma wala benn doomu tàndarma gannaaw nag ba nga dogee dem julli ji ba ñëw bu fekkee ab jullit la soo ñëw nga door a mën a ndogu waaye itam rek waaye fexeel ba booy ndogu itam nag bu ci lekk lu ëpp loo xam ne ni ak loraa ngi dana juddu ci yow fexeel ba la ngay boole itam comme ni nga ko waxee léegi lu tàng la lu sedd la loolu jëfandikoo na nga bàyyi ab diir ba nga xam ne nii loola def na liggéey nga door a jël la ci des te itam di jiital lu tàng ci sa biir ginnaaw ba nga dogee dafa gën ndax mooy tax sa butit yi lañ mel noonu luy nelaw daal di mën a yeewu feccee ko kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax xam naa tey émission bi du gudd fii daay yëpp ak yéen incha allah rabbi ba koor gi ñëw nag ñu gën ci yaatal bu baax a baax ba mbokk yi gën a bàyyi xel ci lekk yi war a boole lekk yi gën ci ñoom ak lekk yi nga xam ne ni gënal ci ñoom rawatina yi war a ànd ak yi war a ànd wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu allahu min kulli karimin akrama kër gii di yëngu ci fajum wàllum cosaan kookoy Seydina Ousmane waa Xelkom Xéewal di kër Serigne Saliou Mbacke nekk fële ca Touba Mbacke waaye itam ñu gën ko xam fële nga xamante ni moo di Touba Ngiraneen ci côté poulailler bi nga xamante ni mooy Baye Diop nee naa la numéro téléphone am yaa ngi noonu jëlal 77 la 913 86 wala 76 la 913 86 bu ko defee rek ñu ñëw ci li nga xamante ni Seydina Ousmane borom Xelkom Xéewal ci lay yëngu li ci mel ni ballonnement nee naa la moo ca mën hémorroïde feebar bi sonal ñëpp waaye li nga xam ne moo di seere manque d'appétit góor gu tële ku néew kattan koo xamante ne ay bëtam day lëndam lool nee naa la ndoxum siti li nga xamante ne liggéeyam la góor gi nga xamante ne kattan gi daa néew lool ba nee naa la ba boo ci nekkee sax naam doo ci mën dara Seydina Ousmane am na ci ay garab yoo xamante ne dafa efficace lool te li ci gën a neex mooy la ca Touba am na fa ku ñuy wax Serigne Cheikhouna Niang nekk en face ci jumaa ji numéro téléphone bi di 77 412 46 25 représentant Bawal Média FM soxna Warxa Fall 78 109 50 00 Seydina Ousmane yemul ci li nga xamante ne rek naam day joxe garab ak i faj waaye itam bi ci gën a neex mooy dalay seetal à distance fépp foo mënti nekk ci àdduna bi woo ko ci numéro yooyu ñu leen di jox Seydina Ousmane borom Xelkom Xéewal 77 la 861 53 25 ak Seydina Ousmane képp ku jaaxle képp ku télé boo demee ci Seydina Ousmane daal di am solution jërë ngeen jëf. kër gu mag gàngoog di Xelkom Xéewal di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle cay Xelkom Xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore Seydina Ousmane Sourang fonk ay client lool lu mu la wax mooy dëgg ci moom wàllu listixaar wàllu firi gént wàllu faj ci cosaan ak aada mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelkom Xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey